góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax. borom kër lii la patriote la. ku wax loolu. mais de toute façon patriote moom mooy ku bëgg réew. bu fekkente ne loolu mooy définition patriote kon sama jëkk patriote la ndax bëgg na réew. waaw mais ndax il est de Pastef ou pas. non je ne pense même pas que loolu am na importance sax. li am solo daal mooy. jullit la sénégalais la. voilà jàmbaar la. te nopp naa ko. responsable kese xajaloo kenn daal te xajaloo kenn. déedéet waaw ku ma ñeme na ñëw man xam nga nit ñi xam nañ ma déjà ci beneen terrain bi. terrain bi may dooru dugg nii dama cee toog te dañ maa ngémb ba ma dëgër damaa toog du ma bousee. mais tey gis say mbokk gis ku ci mel ni Salma ñi ne ñoom Mati ñoom ñëpp ay ban yëg-yëg nga am daal. waaw dama kontaan xam nga nit moom dañ naan ñi ngay liggéeyal ñooy say mbokk. waaw samay collègues nag dañoo baax lool macha allah ñoom ñëpp que ça soit sans limite mu nekk seen people ku mu nekk yéen aw ma seen fay lu dëgg voilà dama ci kontaan lool lii rek lañ doon ñaan yàlla dund ba fekkee et puis ñeneen ñi ci des ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñi ci amagul borom kër yàlla may leen borom kër bu dee góor it yàlla may leen ay soxna yu baax ci barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mais ay borom baax la ñu macha allah Salma Ibrahima Fall gis ngeen léegi Cheikh Ousmane Touré ci bëccëg gi ñoom El Hadj Ahmed Aïdara ñu ngi fi woon voilà te loolu dafa neex ak waa sans limite kenn manqué wul voilà donc loolu sant yàlla la vraiment ñu gërëm leen ci sant leen ci bu baax a baax. sa taxawaayu waajur bu jigéen aussi nag nga ko gisee. waaw sama yaay sama xarit la sama yaay c'est ma vie en fait. macha allah ma mère c'est toute ma vie sama xarit la. voilà te daf doon wax tout le temps ne mag la da doon ñaan yàlla lu mu gàtt fan yàlla na fekkee sama bés sama tàkkusaan waaw ma sant yàlla moom it mu fekk ko fi nag ñu dundandoo ko muy mbégte ci moom di mbégte ci man muy sama lépp sama yaay sama lépp la man lu ma nekk tey rek yaay moo tax voilà te looloo tax itam ragaluma dara nag ndax suba bu ma xëyee tàllal ko loxo mu ñaanal ma su ma wàccee fekk ko sant yàlla dama koy ñaanal yàlla guddal fanam mu yàgg ma gunge ba ci kanam incha allah rabbi voilà. man laaj la beneen affaire bu doy waar gis nañ tamit buñ jógee fii dañuy dem le 11. waaw ba su ngoonee Saliou. waaw Azoura génn na. wax ji bari na nag nga ko koy dundee rek yéen. Azoura génn na par rapport à quoi. nee na tey ki ci mel ni Antoine garde corps mooy takk ngoonee wax ji bari ci lool nag. oulala écoute Ngoné Saliou jigéenu jàmbaar la. ndeysaan. Ngoné Saliou li ma xam ci moom te mën ko seedeel mooy ne maag moomay liggéey te jàmbaar la jigéen ju ne nag bés ngay ñaan. bu doxee ba gis ki mu bëgg te mu dal xelam dañu koy ñaanal yàlla mu doon jëkkëram ñu ànd yàlla dénk leen ci njaboot gu barkeel li am solo mooy li nekk ci biir xol yi leneen li ci des yëpp amul solo voilà donc tey sama bés la man yàlla xam ne dama doon waaj mariage Ngoné xaw ma woon sax ne maa koy njëkk sëy voilà mais yàlla moo ko dogalee noonu te buñ ci jógee dañuy jóg waaj mariage Ngoné Saliou ndax sunu sœur la sunu consoeur la y a que ça qui est important dox na gis na ku mu bëgg dal na xelam nañu ko ñaanal yàlla kooku doon borom këram doon mbër bu dul doore leneen li ci des yëpp amul solo c'est pas important. kontaan nañu ci yow baax maa gën a kontaan ci yéen. waaw complicité bi nga am ak say frère sànq da leen gis bi nga wàccee ñu wóoluwaat bongo man ñu wër. waaw ñooñu man ak ñoom ñoo bokk benn pap ñoo bokk deret samay mag yu góor lañu ñu féete ma fu ne nag ñuy samay xarit lañu man dama war a sant yàlla lu bari ndax su ma gëstoo damay gis samay mbokk bu ma gëstoo damay gis samay collègues bu ma gëstoo damay gis samay xarit ñoo xamante ne ñoo maa gëndoo petit ba grand ak ñoo xamante ne macha allah bi ñu dalee ànd ak man ba tey ànd bi ñaawul loolu sant yàlla la Mamy Samb mu ñëpp la
rawatina nag ñi ma bokkal deret wala ñoo xamante ne vraiment sama ay mbokk lañ te léeg-léeg xarit sax dina gën doomu ndey bu ngeen gisee nit ñi di ñu ñëw te pourtant defuma dara mais loolu yëg-yëgu doomu aadama yi la donc loolu ñu kontaan ci bu baax gërëm leen sant leen yéen ñëpp yal na yàlla barkeel liggéey defal leen jàmm. man balaa maa gënoon kontaan monsieur Niang day débarqué tey ñu mën a kontaan ñu xam kan la sax. yii bul dugg ci oto yi yàq la jamais de la vie. monsieur Niang yéen ñëpp ngeen bëgg def code. waaw yee yow nañuy ko de dëkk bi wóorul yow. xanaa ko dëggal nga sa bopp tamit. Allah lu go du question de dëggal sa bopp de. ñun la yàlla nattoo ñu war a am tur ñu siiw. waaw waaye suñuy jëkkër bàyyi leen ñu làq leen rek àdduna amul solo. mais tey jii bu débarqué woon tey naka nga koy dundee ma xool. boobaa est-ce que du ma prier ba am supp njaay. waaw mais tout à fait rek dooru waaye maa tamit ci bés bi nga xam ne moo di mami lan nga ñu mën a wax ci yaay booy bi. mami ku baax la bëgg ñu yàgg ànd bi rafet lool di ko ñaanal sëy bi barkeel te mu am ci njaboot gu barkeel ndax mami suñu nit la suñu nit démb la moo tax ñu teew kontaan nañ ci bis bi nag ndax lépp neex na macha allah. ku ne tey xam na ne say célébrité yombut rawatina ku ci tey nag nga koy dénk. li ma koy dénk mooy mu toppatoo borom këram toppatoo foyem sëyam te bañ a déglu dara bañ a topp yenn yi ndax loolu mooy sëyu ku siiw vraiment loolu laa koy conseiller daal. looy dénk borom këram aussi. di ko dénk ne ko mu téye suñu xarit bi suñu doomu ndey mu téye ko bu baax te jàppale ko yërëm ko bëgg ko fonk ko loolu laa koy dénk ndax sëy loolu rek la amul beneen solution bu dul loolu fonkante bëggante taxawante loolu rek moo ci am loolu laa koy dénk. sa relation moom naka la. mokkan yaa man. maa ngi mami yàgg nañu. boobu démb la du tey man xawmatuma kañ la sax boobu ba léegi macha allah jàmm rek lañu seq moo tax bu xewlee dañuy teel a ñëw ànd koog moom ba mu jeex waaw kontaan ci moom nag di ko ñaanal ndax bis bi mérité wu na ko nag ndax da koo toog xaar ko ba mu ñëw kontaan nañu. yàlla sa jàmm. merci beaucoup. Malick borom lëmbal yi neex yaa ngi nii. waaw dama ciy sawar yi wax waaw parce que sànq gis nañu ko. yaay la nga lëmbal tey ci xew ba lu mu doon. xanaa kontaan nag lëmbalu bànneex la. lëmbalu mbégte macha allah te bu jaroon yéeg ci kaw chaise bi ma def ko bu jaroon tëb ci kaw plafond bi ma def ko ndax mami Samb dafa baax bëgg ñu ànd ba ñu yàgg ba ñuy xale ba léegi ñu ànd mami Guèye mu baax mi yàkkale ñu ko te dara ñaawul macha allah mu bëgg ñu bëgg ko tubaarikàlla moo tax lu mu jar ci bis bi rek dañ koy def. nee nga ba depuis xale yi ñaari ànd ñu gis doj bi nekk ci mami nu mu demee noonu xale bi. xanaa gisoo ñu ñun ñi. waaw wax ma sa xarit ma wax la kan nga doon. waaw xanaa loolu rek boo ko gisee rek loolu waru laa jaaxal. waaw loolu ñun bu ñu dajee. ñun luy dusul daje. barke Serigne Fallou. ñun bu ñu dajee lu ne la ñuy def. ci jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj. macha allah ndax jàmm ma waral lii. mais doj gi mu doj. boo xoolee ñun nuñ toogee rek nga xam ne dafa war a dooj macha allah. ñu gis tamit taxawaayam ci liggéeyam ndax ñi ca bëri ñu ngi koy critiquer naan xale bi dafa dooj wala tey dafa far yéen nag ngeen koy dundee loolu. non xam nga loolu c'est naturel li muy def noonu man dañ may ñun ñu ko jege nekk ay xaritam dañuy jékki-jékki ñu dagg benn vidéo envoyé dégg nga mami Samb lu mu wax ma ne lii c'est naturel loo xamante ne yàlla moo ko def ci moom la du dëgg kon. li muy def noonu c'est naturel boo xoolee ay xaritam rek nga xam ne loolu c'est naturel ñu ngi noonu loolu la. lan nga koy dénk ci ménage am rek. ma koy ñaanal rek mu sëy ba dee ndax macha allah sëy rek ba faatu gaañu foofu rek ici repose laa bëgg mu def ko incha allahu rabbi yàlla may ko ci njaboot gu barkeel mu toog ak jëkkëram yàlla soqale na asamaan ak suuf kenn seytaane bañ a dugg seen diggante. kenn bañ a dugg seen diggante macha allah ndax mami moom xam naa ne buñ ko mayee dana sëy way boobu ñu wax buñ la mayee danga sëy mami buñ ko mayee dina sëy ndax kat sëykat la gis ngeen yaayam macha allah kon nag doomu sëykat la buñ ko mayee dana sëy kon dina sëy kon dama koy ñaanal rek heureux ménage njaboot gu barkeel mu fekk lépp kenn bañ a séddale dara ci ginnaawam dara bëgg bañ a dugg seen diggante mook jëkkëram monsieur Niang mi nga xamante ne moo ñu nopp bëgguñu rof ñu aimé ko. loo koy dénk parce que gis nañu yenn góor yàlla yi ni ñuy téye seen jabar di ci violence au conjugal lan nga koy dénk rek moom. non man monsieur Niang man gisuma violence ci moom Baye Fall la Murit Sadex Baye Fall gentleman loolu laa gis ci moom
kon gisuma ci xam nga nit ku am violence wala koo xamante dafa violent boo ko gisee da nga koy xam mais macha allah monsieur Niang laf cat mu gisuma Baye Fall la daal dund Baye Fall lay dund foo gisee Baye Fall buy violent amul c'est ça. monsieur Niang la ci patriote yi la bokk wala ci waa kër Macky Sall xam nga ne monsieur Niang fa jabaram far lay far. jabaram fa la far. waaw patriote bu mag bi. doomu yaay jomaay mi. loolu laa koy bàkkee de. macha allah. monsieur Niang fa jabaram far fa la far parce que daf ko roof aimé. roof aimé. bàkk yonent bi xanaa lu bees la. non loolu dafa doy waar. Malick yaa dégg loolu. yow dégg nga loolu Malick. nga ne la roof. daf ko roof aimé. xanaa jaaxle nga. waay lay la la. ba xam nga ni yéen a ci mën foofu. laa ilaaha illallah ñun ay xaritam dinañ ko dénk. waaw dinañ ko yàpp. dootu ko defati. monsieur Niang dootu ko pareel. monsieur Niang ñu ngi dal sa kaw nag. yomb tamit kii di waajuram bu jigéen taxawaayam tey ñëpp a ci kontaan tey loolu noo ko gisee rek. parce que waajuram bu jigéen lii la doon ñaan bis bii la doon ñaan ndax waajur bu nekk bis bii ngay ñaanal sa doom te macha allah bis bi ñëw na kon nag loolu moo tax mu wane contentement am wane parce que mami dafa am fulla am fayda yaa may dégg am na fulla am na fayda dalay nax waajuram bu jigéen am na fulla am na mami Sam mii am na fulla am na fayda daa toog bañ takk ko. dafa toog tey mënoon naa nekk ci Ndakaaru Njaay gii nga xam def lu ko saf mais deful lool dafa toog kër ndayam ñun ñëpp ku ci nekk da nga toog sa kër nday ba jëkkër ñëw takk la teral la waaye monsieur Niang kon dootoo ko defati de. mais mami mami dama dégg léegi ci weewu béy ñu ne ma góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax